jumaay mooy li ni woowee kërug yàlla ci kaw suuf te yonent bi danu laan diggal ñu koy tabax ba tax na mu wax képp ku tabaxal yàlla kër ci kaw suuf yàlla dina la tabaxal kër ci àjjana te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk tabax jumaay ci jamono ji muy gàddaay jóge ci Makka jëm ca Madina moo yenn ci saxaaba yi kon loolu dalay firndeel ne tabax juma lu am solo la ci islaam ba tax na ñu indil la lenn ci njariñu jumaay ji nga xam ne murid yi ñoo ko tabax muy jumaa yi Masaalikul Jinaan muy mbégte di lu rëy ci képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah boole ci doon ndamal islaam lu rëy te ki ko waral mooy ki nga xam ne mooy ki liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am garaatu xaadim rasul muy cheikh ahmadu bamba xaadim rasul di sëriñ tuuba radiyallahu anhu bokk na ci njariñu Masaalikul Jinaan day béréb boo xam ne day yombalal jullit ñi ñuy jaamu yàlla muy béréb bu ñuy jaamoo yàlla di fa sàbbal yàlla di fa fàttalikoo yàlla di fa wéttalikoo yàlla rawatina ñi dëkk ci wetu jumaa ji ak li wër jumaa ji da leen dimbali ngir ñu gën a fonk jaamu yàlla danga gis koo xam ne daawul julli waaye jumaa ji dina tax muy julli ñaareel bi day waral yërmaande yàlla di gën di wàcc te ku fa ñaan gi day nungu ndax ki waral mbir mi day waayu yàlla ñetteel bi bokk na ci njariñu jumaay jii di Masaalikul Jinaan day tax ñi nga xam ne nekkunu jullit seen xel di nekk ci islaam ndax niñ gisee murit yi ni ñu booloo ci booloo gu ànd ak pësteef ak bëggante ak wóolante ak fonkante ni tabax jumaay ju mag ji te loolu mën naa def jeexintal bu rëy ci ñoom ñeenteel bi day symbole bu mag buy ware ne fii ci Sénégal islaam moo fi ëpp doole muy lu rëy loo xam ne képp kuy jullit war nga ko sante Cheikh Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ku dem marché ndugg lépp luy dem ci ceebu jën ñëw toggal la ko togg bu jaari yoon tegal la ko ci ndab lu taaru ngir nga lekk ko fooy sant ki la toggal ceeb bi moom ngay sant ndax sant ko mooy sant yàlla kon war nañoo sant Cheikh Ahmadou Bamba juróomeel bi day tax tourisme islamique gën a yaatu ci Sénégal te loolu mën naa yokk économie Sénégal ak gën a siiwal Sénégal ci goxu islaam yi ndax nee nañ mooy jumaay ji gën a mag jumaay ji gën a rafet jumaay ji gën a rëy ci sowu Afrique loolu mooy ndamal sëriñ bi ndamal jullit yi ak ndamal Sénégal sëriñ Tuuba li mu daj ci defar diine li mu daj ci liggéeyal yonent bi ak yàlla li mu daj ci gëmloo nit ku ñuul boppam li mu daj ngir dagg fi gumi jaam moo tax mu am lu rëy lii ci islaam moo tax mu am lu rëy lii fii ci Sénégal ak àdduna bi yépp lii nag lenn la ci njariñu jumaay ju rëy ji di Masaalikul Jinaan am na yeneeni njariñ yu des ndax njariñ yi mu làmbool bari na lool kon képp kuy yeewoo Sénégal rawatina nga doon jullit war nga wax jërëjëfe sëriñ Tuuba moo tax ma ni jërëjëf sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul
sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér ba naal yi mu naal mu àggale ko ci barke Cheikhul Xadim Xaadim Rasul